Bismillah. Ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah di ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله والتشهد تاي nak boko bëgge def ni ngoy defé ngay wax at-tahiyatu mbolem baadi tekkale ngor lillahi aji nak la ñeel yalla az-zakiyatu mbolem jëf yu sel yi lillahi aji nak la ñeel yalla at-tayyibatu mbolem baad yu tay as-salawat ak mbolem julli lillahi aji nak la ñeel yalla da nga ne baadi nga xamni moy tekkale ngor ak mag yalla ko mom baat yi nga xam ñoy tektale jëf yu sel yi mba baat yu teey yi yépp yalla ko yeew patay julleen ñaan yalla rek yeew ñu jullil ko yalla rek yeew ñu ñaan ko assalamu jamm yalla alayka yalla nek ci yow ayyuhan nabiyyu yow yonent bi wa rahmatullahi ak yërmande yalla wa barakatuhu ak barkeem assalamu jamm yalla alayna yalla nek ci ñun wa ala ibadillahi ak jamm yalla as-salihin ñi doy baax ashhadu ma ngi seere ne annaka lay bir la ilaha amul ben bur illa allah ndara yalla wahdahu mom rek la sharika amul jan aji bokal la ho ñal ko wa ashhadu ma ngi seere ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamum ba wa rasuluhu tay ab yonante lolu mu def assalamu alayka ayyuhan nabiyyu am nañu jang assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi am nañu ci doli taala ba tay waye lepp rek ben la so afé ci abduhu wa rasuluhu nak fofu la taay jëm taay nak mom da bari netti waye bi mu la jox ni mom moy ñew ci yoonu malité dañ ko tann ci Umar ibn Khattab mo togon ci ko min barba jang ko ñuy dégg ñu mokale ko ci mom nak bobu la malik mom tam tay wax ne li nga jëk wax ne at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillah yonte bi moko nuyo sun borom su borom fayé ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh malaaka yi seen bop dal di wax nit assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ci top nak mom moy yeesal pas l'islam ak séré ci moy ashhadu an la ilaha illallah ba mu daanu fa in sallamta ndim salmal nga baxda hasa ci gannaaw li aji sa ak mu doy la xam nga da nga suba ñaar rak dong la bo taaya bu nopp salmal dong mo ci wara top xam nga nak li mo taayam di mujj kon amul benen taaya bo ci tegaat du téna néna bu la nexé nga yem rek xabduhu wa rasuluhu bañ ca tek dara lu muy dal selmal bi sax waye nak la gën moy taay da nga mëna selmal mom nga julli ci yoonte bi wala bëti ku ñaan ba noppi bala nga selmal ñaan nga boko mëne ci arab dañu taam nga wax ko ci lu may ci arab waye bu fekkee li nga bëgg ñaan yalla mënu ko wax ci arab mën nga ko wax ci lamiñ wala soob ci lamiñ nga namp motax mëna wo mimma bokk na ci la nga xamne tasyiduhu dang ko doli inchi tan dem soob na la mune bu la nexé nak do axé ci habduhu wa rasuluhu nga doli ci li mu lay bëgg wax li nga mëna xaw guddu ngi tambalé ci wa ashhaduna sirene annal lasina kala nga xamne jaa adikene bi ci mom muhammadun muhammad haqqun deug la wa annal jannat ak nak aljana haqqun deug la wa annan nar ak nak sawara haqqun deug la wa anna saahat ak nak bispenc ci aji dik la rayba amul ben sikki sak fiha ci mom wa anna allah ak nak yalla yebu hasuna dekkal man kep ko xamne ci ko wori nek na ci bamel ya waye nak ak ñu nekku ci bamel itam ñu ko waxe non rek ni man ci ko boy waye ku awrab lek ba mu lak ci geej ba am ndox menen ndox itam du té ñu dekkal ko manam nga wax ne ma ngi séré ne li muhammad andi lepp deug la aljana lu am la sawara lu am la bispenc lu ñew la amul ben werante te kep ku defoon yalla dana ko dekkal allahumma ya burbi salli yalla nga dol tedd nga ala muhammad ci muhammad wa ala ali muhammad ak ñu muhammad warham yalla nga yërem muhammadan muhammad wa ala muhammad ak ñu muhammad wa barik yalla nga doli barke ala muhammad ci muhammad wa ala ali muhammad ak ñu muhammad kama sallayta li nga terale won wa rahimta ak ni nga yëreme won wa barakta ak ni nga barkele won ala ibrahima ci ibrahim wa ala ali ibrahim ak ñu ibrahim fil alamin ci minde fi innaka naka yow hamidun ku ñu sant nga majidun aji tedd nga loolu lañu tuddo as-salatu al-ibrahimiyatu mo itam da bari ay net lool ci hadith waye bi la ci señ bi mom tan ba andi la ko fi amna ñoo xamne nak ndegam li wax da bari
bi agsee fee abduhu wa rasuluhu dañ ci yokk li tàmbalee ci wa ashhadu anna la ji ba ci hamidul majid xam nga su boobaa julli nga ci yonante bi ñu teg ci nag rabbana atina fi dunya xasana ba mu daanu daal di wax asalaamaaleykum xam ne kon boo ko waxee julli nga ci yonante bi ñaan nga itam door a salmal bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله